am ne leen ndax jottali naa ñooñu seedeel ko ne ko jottali nga li la yàlla joxoon muy jël loxoom di ko jëmale ci ñoom di ko jëmale ci asamaan naan kon yow yàlla na nga seede li nga xam ne sa jaam ñi wax nañ ko na nga seede li sa jaam ñi wax yàlla subhanahu wa taala wàcce ci moom loolu nga xamante ne mooy al yawma akmaltu lakum dinakum wa atmamtu alaykum ni'mati wa raditu lakum al islaama diinan ki gën a am njub ci nit ñi mooy ki gën a topp yonent boobu alayhi salaatu wasalaam tënku ci li nga xamante ni moom mooy ay njàngaleem moom doon na wax naan sama xeet yépp dinañ dugg aljanna ba mu des koo xam ne daa lànk ñu ne ko waaye yow yonent bi alayhi salaatu wasalaam naka la nit di lànkee ne di dugg aljanna mu ne ku ma koy natt nit ci njub xoolal kéem fu toppam yonent bi alayhi salaatu wasalaam toll kéem lu mu góorgóorlu ci roy yonent bi alayhi salaatu wasalaam ak topp ko rek lu toll noonu ma nga ci moom ca njub waaye lu mu gën a safaanoog yonent bi alayhi salaatu wasalaam xamal ne toll sori na ci njub lu toll noonu itam yàlla defal ko kon matuk jikko defal ko tamit mat ci mbind waaye def ko tamit mu nekk ku bëri njariñ ku amal nit ñi njariñ te doomu aadama day faral di bëgg lu koy jariñ yonent bi alayhi salaatu wasalaam moo xam ci njariñi àdduna la lu yàlla mës a teg ci loxoom da koy jël jox ko nit ñi da daan joxe ba ñuy wax ne kii day joxe comme koo xam ne ragalul ñàkk loolu yonent bi alayhi salaatu wasalaam luñ ko ràññee la woon waaye tamit njariñ li mu amal nit ñi ci seen diine seen digganteeg seen boroom njariñ loo xam ne mënaluñ ko seen bopp ndax yàlla subhanahu wa taala jaarale njubug doomu aadama yi ak seen texey àdduna ak alaxira ci moom kon kooku waruñoo gën a bëgg kenn ci doomu aadama yi yonent boobu alayhi salaatu wasalaam ndax lim ñu jariñ kenn jariñuñu ko njariñ bi mu ñu amal amul benn doomu aadama bu ñu ko jariñ te yàlla subhanahu wa taala moo ko jaarale ci moom wa ma arsalnaaka illa rahmatan lil alamin kon moom yërmande la ci ñun moo tax kon mbëggeel gi ñu ko war a bëgg waruñu koo bëgg lenn loo xamante ne bi ci doomu aadama yi la wala ci nit ñi la moom yonent bi alayhi salaatu wasalaam doon na wax ne maa ngi waat ci yàlla ne du ngeen ngëm gi mat li fekk gënalu ma leen seen njaboot gënal leen seen i baay gënal leen seen alal boo demee ba yonent bi alayhi salaatu wasalaam gënal la lépp benn bis Omar ibn al-Khattab nee na ko yow yonent bi alayhi salaatu wasalaam maa ngi seede ne yaa ma gënal lépp ba mu des sam bopp daal laa xam ne gënaloo ma ko mu ne ko laa yaa Omar xatta akuna ahabba ilayka min nafsik mu ne ko déet yow Omar doo ngëm gi mat li fekk daw ma sax ba gënal la sa bopp ndax yàlla dafa waxoon ne annabiyyu awlaa bil mu'miniina min anfusihim yonent bi alayhi salaatu wasalaam moo la gën a yey yow ci sa bopp ndax bu la santee loo xam daa safaanoog sa bànneex nga bàyyi sa bànneex topp lim la sant bu la teree loo xamante ne daa safaanoog sa bànneex nga bàyyi ko donte sa bakkan da koo bëgg kon bëggeel gi ngay bëgg yonent bi alayhi salaatu wasalaam moo war a féete kaw sax bëgg gi nga xam ne bëgg nga ko sa bopp bëgg nga ko sa njaboot bëgg nga ko sa alal ndax lim la jariñ mënoo koo jariñ sa bopp lim la jariñ keneen mënuloo koo jariñ ci doomu aadama yi alayhi salaatu wasalaam au contraire sax léeg-léeg nit ka ngay bëgg ndax diine lam la jariñee moom ci yonent bi la ko jariñoo lam la jariñee moom ba tax nga bëgg ko ci yonent bi la ko jariñee kon bëggal yonent bi alayhi salaatu wasalaam bëggeel goo xam ne mooy féete kaw looy bëgg koy bëgg ci doomu aadama yi mbëggeel googu nag bu fekkee nekk na ci nit dafay feeñ ci ay jëfam feeñ ci doxalinam ndax nit ku bëgg dara mu feeñ ndax xol moom lu ci nekk bu ci amee doole rek feeñ ci cër nit mënta woote woon ne bëgg na yonent bi alayhi salaatu wasalaam te du ko dëggal ci ay jëfam ndax diine du rek lu nit di woote woo ci làmmiñam ak di ko wax te ne ay jëfam du ko prouver ay jëfam du ko dëggal loolu du diine yonent bi alayhi salaam dafa wax ne inna allaha la yanzuru ila ajsamikum wala ila sawarikum walakin yanzuru ila qulubikum wa amalikum yàlla subhanahu wa taala du xool seeni jëmm ni mel ci mat geeg rëy geeg taar bi ci kaw yàlla loolu yéemu ko ci yéen mooy li ñu doon wax ci ne yàlla du xool quantité bi waaye qualité bi lay xool li yàlla subhanahu wa taala di xool ci yéen mooy seen xol yi ak seen jëf yi mu lëkkale foofu xol ak jëf ndax nit ki bu dara nekkee ci xolam da koy jëfe bu fekkente ni bëgg yonent bi alayhi salaam dëgg-dëgg mi ngi ci ab jullit war lu bon war naa feeñ ci taxawaayam ci diine ci nekkinam ci diine ci li nga koy dégg muy wax li nga koy gis muy def boo ko gisee muy jëf wala muy bàyyi nga xam ne kii am na fu mu teg yonent bi alayhi salaatu wasalaam ndax lu muy def da ko ciy jéem a roy lu mu def da ciy jéem a mel yonent bi alayhi salaam meloon kooku boo boobaa bu ne la bëgg na ko nga mën ko wax ne ko naam yow mi bëgg nga yonent bi alayhi salaatu wasalaam waaye di woote woon bëgg naa yonent bi alayhi salaatu wasalaam rek bëgg naa te ci làmmiñ bi la yem ak wax ju rëy jak ay tudd ay xar baax ak lu ne nga wax ko léeg-léeg sax erreur bi ci nekkaat mooy ñu bëri ci nit ñi bu ñu bëggee léeg-léeg wax ne bëgg nañ nit ku baax wala bëgg nañ yonent bi alayhi salaatu wasalaam dañ koy jéem a melal melokaan yoo xam ne dafay dissuader nit ñi ci ñu roy ko maanaam dañ koy jox melokaan yu tax ñu ngàntal seen bopp ci ñàkk koo roy mooy mënuñoo mel ne moom kenn la fi ni mu meloon mënuñu koo mel kon nañ noppal suñu bopp loolu yëpp pour bëgg a bañ a roy yonent bi alayhi salaatu wasalaam nit sax mës na fee génn fii Sénégal ne yonent bi alayhi salaam du modèle la wax
ndax li tax mooy dañuy daal di jël yonent bi bu koo yàllaal jox ko ay melokaani yàlla bu ko defee lànk bañ koo topp bañ koo roy te loolu lu bari ci li nit ñi di def ba tax duñu jariñu ci nit koo xam ne yàlla jox na ko diine jox ko xam-xam mu nekk ci seen biir war a nekk modèle ci ñoom ñu roy ko li ëpp ci nit ñi li tax duñu jariñu ci kooku mooy au lieu que ñu jàng ci moom roy ko jël yoon wa moroon wa mu jaar di xool mbaax gam nekkoon ñu jéem caa nekk duñ ko def dañ koy jéem a yàllaal buñ ko yàllaalee nag nekk kooku daal ni mu meloon mënuñu koo mel léegi bu ko defee daal di nekk ci li leen neex ak di woote woo fu ñu toll ne bëgg nañ ko loolu noonu pièce boobu moom moo ci nekk waaye yonent bi alayhi salaam bu nit ki waxee ne bëgg na ko mbëggeel googu war naa mën a feeñ ci ay jëfam war naa mën a feeñ ci nekkinam boo xoolee nit ko gis ci moom lu lay wan ne mbëggeel gi mi ngi ci moom waaye du caagante ne affaire folklore laak ngumbaay ak yooyu rek ci la nit ki di feeñale ne moom bëgg na yonent bi alayhi salaam loolu soxalul yàlla te la ngay def ca ngumbaay sax yàlla sant la ko te léeg la sax soo moytuwul jaamu yàlla ju tax ñuy wax newu fa yëfi àdduna rek moo la fay dajale kon balaa càkk li gën a simple li la yàlla sant mooy nga roy ko topp ko bu ko defee sa mbëgg gi nga ko bëgg nekk looy dëggal ci say jëf yàlla kenn mënu koo nax wallahi lazim li ñuy def ci wàllu diine yaakaar ne dañuy nax yàlla suñ bopp la ñuy nax wallahi lazim te ñu ci bëri ci ñun bu ëllëgee dinañ am berteel nañu noppal suñu bopp diine yàlla ji yomb na diine yàlla ji lu jàppandi la yonente bi alayhi salaam dafa ne inna diina yusr diine dafa yomb waaye nit ñi ñoo bàyyi li leen yàlla yombalal ci seen diine ak lim leen toppaloog lim leen royloo nekk ci li leen neex yaakaar ne nag mën nañoo wax a wax ba nax yàlla naxaate beeg wax ji fii rek la ci àdduna bu ñu dajeeg suñu borom lépp leer bokk na ci feeñ yi ci nit ki bu fekkee bëgg yonent bi alayhi salatu wasallam mi ngi ci moom mooy nga gis ne nit ki ku déggal yonent bi alayhi salatu wasallam la bu déggee ndigalu yonent bi alayhi salatu wasallam mu taxaw ci kémtalaay kàttanam bu déggee itam tereem mu moytandiku ko kémtalaay kàttanam waaye di woote woone bëgg nga yonent bi alayhi salatu wasallam suba ba ngoon li yonent bi alayhi salatu wasallam tere yaa ngi ci suba ba ngoon li mu digle doo ko def ba pare di woote woo foo toll ne bëgg nga yonent yàlla bi alayhi salatu wasallam ana mbëggeel ga di ko dëggal ci li mu wax da ngay gis nit koo xamante ne dañ koy déglu ne nitu ji mu toog di fekk loo xam ne yonent bi alayhi salaam moo ko jàngale mu koy jël di ko salfaañe ci kanamu nit ñi di leen wan ne loolu man gawuma ko wala loolu kenn waru koo def te ñëpp xam ne loolu ci diine la bokk yonent bi alayhi salaam moo ko jàngale nit ki di woote woone ci njabootu yonent bi la bokk wala ci ñi bëgg yonent bi la bokk wala sax kilifa diine la sañ a jël loolu di ko jalgati di ko salfaañe di ko sànni di ko taxañ ay junni nit di déglu loolu wëlbatiku di ko ci topp mooy moom jox nañ ko cër ci diine boo xam ne joxuñu ko yonent bi nga xam ne moom lay attaqué di ko agressé boo demee ba nit nga koy topp bu àgg ci bu dalee ci kaw yonent yàlla bi wala lu yonent bi jàngale sax nga topp ko ci loolu mooy yow cër bi nga ko joxuloo ko yonent bi alayhi salatu wasalaam te nit ñi àgg nañ foofu nit ñi toll nañ foofu kon déggal yonent bi alayhi salatu wasalaam nangul yonent bi alayhi salatu wasalaam saxaaba yi loolu lañ dëggalee woon seen bëgg moo tax seen ànd ak yonent bi alayhi salaam du woon folklore ànd bu simple la woon boo xam ne ci roy ak jàng ak déggal ko ci la taxawoon kenn mënu leen gën a bëgg yonent bi alayhi salatu wasalaam Abdullah ibn Mas'ud dafay dugg ci jàkka ji dégg yonent bi alayhi salaam toog ci minbar bi naan nit ñi toog leen ba mu déggee baatu toog leen fa mu toll ca buntu jàkka ja fa la toog ba yonent bi alayhi salaam gis ko ne ko yow Abdullah ibn Mas'ud kaay ñëwal aksil mu soog a sañ a jóg ndax rek toog leen bi mu wax ñemeetul séqi benn jéego fekk ne mi ngi dégg yonent bi alayhi salaam naan toog leen ñoom foofu lañ àggoon ci déggal yonent bi alayhi salatu wasalaam foofu lañ àggoon ci déggal yonent bi alayhi salatu wasalaam lu mu leen mësaan wax duñ ci teg baat dañ koy def waaye tey da ngay wax nit loo xam ne sunna la njàngale la bu yonent bi jàngale dina la indil bépp façon théorie ci àdduna pour bañ koo jëfe pour lànk ne du ko jëfe ba pare bëgg a wëlbati ko wax ne kooku ab yonentam la gëm na ne yàllaa ko yónni da ko war a jubbanti yóbbu ko aljanna te loo ko wax ne ko lii wér na ne yaqinan yonent bi moo ko jàngale lii la wax ne nañ ko def dina théorie lu mu mën ci àdduna werante façon werante bu mu mën dàggasante bu mu mën pour lànk bañ koo jëfe ci ban àdduna lañ nekk mu bokkaat ci yi muy feeñee itam ba léegi topp ko mooy topp ci moom di ko roy di tënku ci njubam ci njàngaleem ci sunnaam ni mu doon jaamoo yàlla ni mu doon nekkee mbaax gi nekkoon ci moom jikko yu rafet yi nekkoon ci moom loo ca xam nga góorgóorlu ci sa kéemtalaay kàttan ndax yonent yàlla subhanahu wa taala moo ñu wax ne laqad kaana lakum fi rasulillahi uswatun xasana am ngeen royukaay bu rafet ci yonent bi alayhi salatu wasalaam mooy kon roy leen ko bu fekkente ne gëm ngeen ne di ngeen dajeeg seen borom ëllëg di ngeen dekki ëllëg ci àllaaxira roy leen yonent bi alayhi salatu wasalaam loolu la ñu borom bi subhanahu wa taala sant saxaaba yi àggoon ci di ko roy ci seen léppi mbir daawuñ ko sax laaj lu mu mës a def dañ ci rey seen bopp def ko danaan woor
heure ndog jot mu continuer du dog continuer koor gi boole ay fan loolu nekk lu metti lool ci seen jamono nga xam ne lekk bariwul woon naaj bi tàngoon na seen fañ nekkoon désert la bu metti boo xam ne waaye dañ ko doon roy ci loolu mu leen koy tere ñu ko ciy roy dem ba àgg ci loo xam ni daanaka nit ki bakkanam xaw na cee mën a des loo xam ne lislaam jàppandal na la ne la bul ko def waaye bëgg nañ yonent bi mbëggeel gu toll ne rëy na ci ñoom ñu gis ko muy def dara te fekkuñu ko ci di ko def di ko ànd ak moom di ko def dem ba di ci dëgg xaw a mel ne ku ci dëgëranteeg moom bopp Aïcha nee na radiyallahu anha yonent bi alayhi salaam sax dafa boole ay fan di ko jokkale far yàlla def weer wi feeñ mu ne bu fekkul woon ne weer wi feeñ ne dinaa continuer ndax lan pour bëgg rek dogloo leen waaye ànd ak loolu yëpp ñi ànd ci loolu mu def bis bi mu ci xadis ab abi saïdin xudri bi mu duggee ci jàkka ji ak ay dàllam di julli gaa yi roy ko ci loolu di julli ci ginnaawam ak seeni dàll ndax boobu jàkka ji kenn lalu ci dara ci suuf si lañ daan julli ñu jékki-jékki gis ko mu summi dàll yi sànni ko ci loxo ci wetu càmmoñam ñoom ñëpp ñu summi seeni dàll sànni seen càmmoñ def na ko ñu def ko bi mbolbatikoo ci julli gi def na lu tax ngeen summi seeni dàll ñu ne ko dañ laa gis nga summi say dàll ñu summi suñuy dàll comme def na ko ñu roy ko ci noonu la saxaaba yi meloon ak yonente bi alayhi salaatu wasalaam moo tax ñu am ngërëmul yàlla te coow bariwul waaye nit yi léegi melatuñu noonu moo tax kon bokk na ci mandargay bëgg yonente bi alayhi salaatu wasalaam roy ko ak di góorgóorlu ci di jéem a fexe jaar ci yoon wa nga xam ne ci la jaaroon mu bokkaat ci tamit ba léegi ci mandarga yi muy feeñee mooy di gëstu njàngaleem yonente bi alayhi salaatu wasalaam di ko jéem a xam di ko luññutu ndax ni ngay luññutoo yeneen i mbir di laajte diw ñu lay wax ci moom ngay yéem ak yooyu ki gën a yey ñi ngay gëstu mbiram di ko laajte xam njubam xam njàngaleem mooy yonente bi alayhi salaatu wasalaam waaye nit ñi yitte woowuñu ko da nga ko war di gëstu di ko laajte di ko jéem a xam xadis yi nga xam ne moom la ñuy soloo di ko jële ci moom nga laajteel xam la ca wér nga jëfe ko li ci wérul nga moytandiku ko sa kéemtalaay kàttan saxaaba yi dañ daan ànd ak yonente bi alayhi salaatu wasalaam di xam ci moom lu bari ci li muy def waaye am ci loo xam ne bu demee këram du ñu xam nu mu fay nekkee da leen daan jaral sol seen dàll dem ba këram di laaj ay soxnaam bu fi nekkee lu muy def ak lu mu dul def pour loolu sax bañ leen a ump ndax àggoon nañ ci bëgg di ko roy ba li muy def ci biir këram dañ daan dem di ko fa laajte Anas nee na am na ñu mës a ñëw ci kër gi ne soxna yi yonente bi alayhi salaam nekku fi ñu ne leen dafa génn ñu daal di ne dañ bëggoon a xam li mu fiy nekkee ci ay jaamu yàlla ak lu muy def ak yu mel noonu ñu leen koy nettali pour ñu mën caa roy al aswad nee na laaj naa ko tamit lu mel noonu Aïcha radiyallahu anha naka la yonente bi alayhi salaam daan nekkee ci këram loolu yëpp rek roy gi la mu bokkaat ci tamit ba léegi li koy feeñal wala ni muy feeñee moom bëgg googu mooy wekk yonente bi alayhi salaatu wasalaam am ci moom respect ak wegeel am li ñuy tuddee teggin gu nit ki di tegginu ak yonente bi alayhi salaam ak lépp loo xam ne mbiru yonente bi la alayhi salaatu wasalaam te loolu yàlla subhanahu wa taala jàngaloon na ko julit ñi xamal leen ne bu ngeen di wax ak moom bu leen di yëkkati seen baat ci kawam bu ngeen koy woo bu leen koy yuuxu bu leen di jaar sax ci turam dee leen di wax rasulullah nabiyullah di bañ di taxaw fa le naan yaa muhammad comme na ko banu tamim daan doon defee yàlla subhanahu wa taala tere loolu jullit yi waruñu jël suñu kaddu wala kaddu kenn di ko teg ci kaw kaddu yonente yàlla bi alayhi salatu wasalaam dañoo war a tegginoo ak moom respecté ko wekk lépp loo xam ne mbiram la waaye dem ba ñàkk wegeel gi àgg na ci boo gisee nit di jëfe loo xam ne njàngale la bu yonente yàlla bi doon jàngale nga koy kokkali di ko reetaan boo gisee loo xam ne boo delloo ci téere siira yi dellu ci téere yi ñu tuddee chamailu muhammad alayhi salatu wasalaam yi ñu tuddee chamailul muhammadiya ñu ne la nii la yonente bi alayhi salaam daan def lii la daan mel nii la melewe woon nit xam loolu xam ne njub la njàngale la mu koy roy nga ko ciy kokkalee ko yëjji yow bu dee jëfewuloo ko bàyyil waaye bul di kokkali wala ngay yëjji lenn loo xam ne bokk na ci njubu yonentu bi alayhi salatu wasalaam kon am ci moom wegeel ak ci moom respect alayhi afdalu salatu wasalaam mu bokkaat ci jugeew fi lu dul ne gërëm na leen àndoon ak ñoom jaxasoog ñoom bëggoon leen lool ñu jàppale ko ci woote bi mu doon woote dimbali ko ci mbiru diineem moo tax yonente bi alayhi salaam doon wax ne Fatima day ab cër la ci man ab suux la ci man képp ku ko merloo di nga ma merloo doon na ko wax ci doomam ji di Fatima radiyallahu anha doon na wax itam ci suñu ndey Aïcha radiyallahu anha bañ ko tuumaalee ay mbir te ay naafiq nekk ca gannaaw nekk ca Madina bëgg caa lor yonente bi alayhi salatu wasallam tax ñu koy tuumaal daf ne kan moo may ngàntal ci waajoo xam ne lor na ma ci sama njaboot te man xaw ma ci sama njaboot lu dul lu baax mu bokkaat tamit ci yi nga xamante ni bëgg yonente bi alayhi salatu wasallam da koy feeñee taxaw ci jàppale ko ak dimbale ko mooy dimbale njub ak jàngale bi mu fi bàyyi ak woote bi mu nekkoon di ko woote di ko jëmale nit ñi di ci jëmale nit ñi ci njub nit ki góorgóorlu ci loolu def ci kéemtalaay kàttanam
lépp lu nit ki xam ci lu baax ak njub boo xam ne yonente bi alayhi salaam nekkoon na ci nit ki góorgóorlu ci jàngale ko ak jàngale moom ci boppam dundam tiire ci ay enseignement xamal ko nit ñi xamal nit ñi kan mooy yonente bi alayhi salatu wasalaam xamal leen ne modèle la xamal leen ne leader la xamal leen ne nit la koo xam nit gënatu ko waaye léegi dem nañ ba bàyyi yonente bi alayhi salatu wasalaam wax nit ñi ay nit wax leen ay nit ba nit ñooñu rek lañ gis fàtte nañ sax kan mooy muhammadun rasulullah alayhi salatu wasalaam nit ñu bari ci jullit ñi tey xamuñu sax yonente bi xamuñu gëddam dëgg am na ñeneen ñu àgg ci ñoom foo xam ne yonente bi àggu leen fa te loolu yépp li ko waral mooy waxuñu leen yonente bi alayhi salatu wasalaam leneen lañ leen wax moo tax ñu gis loolu moo tax loola fees seen i bët waaye ñu waxaat nit ñi yonente bi alayhi salatu wasalaam wax boo xam ne waxu jariñu la ak waxu jàng la pas waxu ay xar baax rek ak ay waxu moo waxloo woon gaynde gaak moo doxloo woon garab gaak moo tojoon xeer baak yu mel noonu nit ñi di fattasu daanaka njàngaleem foofu lañ ciy yem waaye ci liñ ko war a royee ak ni mu doon nekkee ak li mu doon def ak mbiram lu ci bëri duñ ko jàngal nit ñi duñ ko xamal nit ñi te loolu lu jaadu la lu war la rawatina ci jamono ji nga xamante ni nekk nañ ci ndax nit ñi aajowoo nañ ko bu baax yàlla nañ borom bi subhanahu wa taala boole ci ñi nga xam ne dañuy dëggal bëgg gi ñuy bëgg yonente bi alayhi salaam ak ay jëf te yàlla subhanahu wa taala nangu loolu ci ñun. mbokk yi lii lañ leen indiloon tey ci Man la Kan di leen jox dig daje si beneen vidéo nekk leen ci jàmm asalaamaaleykum.